ñoo ngi lay fay. tur bi naka la. Aïssata Diallo. Aïssata laat nga ci Seydina. Seydina sama sët la. yaayam sama doom la. Seydina sama sët la. sama xarit la. sama lépp la. gannaaw ba ñu la jaalee ci tiis bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw yan kàddu seede nga ñu mën a jox tey ci sa sët bi fi bàyyee ko. waaw nag bu ma ko naree wax sax fi laay fanaan. Seydina su ma bëggee wax kiyam fii laay fanaan. te Seydina xale bu baax la. xale bu yaru. xale bu teey ku jullite. xale boo xam ne du paat waxtu. kuy julli fajar. béggee koo xam nga ne def na ci xale léegi. te loolu jikko Seydina la. Seydina bëgg nay waajuram. Seydina bëgg nay rakkam bëgg nay mbokkam Seydina bañul kenn. Seydina ñëpp la bëgg. Seydina soxlawul mbubb soxlawul daal soxlawul dara ngir rek bëggal ay waajuram loolu ñu xam ci moom te muy xale bu yaru nag bu teey am benn problème bu ñu sañoon fi lay nekk waaye yàlla noonu lu ko neex lay def kenn ko jow yàlla bu soxlaa day jël kon mbokk yaayam tam di ko dëgër yaa xam nga ne xale la waaye ko dëgër la te xale bi ni mu demee métti na lool waaye yaayam dafa dal ànd ak dal métti na am sa doom boo xam ne da nga am ci moom yaakaar mu lay jàppale bu dara lu la métti mais dem mu dem nii te demin bu métti nii te nga am dal bii nga loolu jafe na ku gëm yàlla la. naka rek ngeen yégee tiis bi que ne seen doom ji daal dinay génn àdduna ci accident. kañ la gaañu àllarba la gaañu talaata laa mujjee wax ak moom talaata ci ngoon laa mujjee wax ak moom sama sët bi nekk Mbuur ma woo ci fajar ci suba gi muy jooy ma ne ko aar nan la mu ne ma nuwel bu ma dégg benn baraag ma ne nuwel mu ne ma waaw mu ne ma ngi ne Seydina dafa dee rek ma jóg mu ne ko déedéet Seydina deewul de dama dafa yëguma ci dara noonu la tëbee rek dem sama kër xarit bii ma ne waaw ndooy la ma dégg noo ko waaye xaaral ma dem ba xam bala maa wax ma ñëw rek taseeg nit ñi foofu kenn ak ñëwagul sax tiit bu dal lañ ci am te déegu métti wax dëgg yàlla déegi métti na wax dëgg yàlla xëy na nag yàlla moom ku mu soxla jël xëy na foofu la yàlla def jaarlee demam. d'accord maam ñu ngi la koy jaale bu baax di la masawu aussi. waaw yéen tam waaw loolu la àdduna noonu la rek ku jeexale dem ñu koy ñaayam lañuy ñaanal mu am xolu muñ yàlla def ko remplacer keneen te mu ko féete woon yàlla na ko yàlla féete ci barkeel sallallahu alayhi wa sallam waaw yéen tam kontaan nañ ci yéen tam seen liggéey bi yàlla na ci yàlla def jàmm dafa leen ci barke jàmm ak salaam ak xéewal wax dëgg yàlla yéen a ngi def lu rafet wax dëgg yàlla di nemmeeku doomu aadama yi kon boo dañ leen ñaan rek seen liggéey bi yàlla na ci yàlla def barke daal jërë ngeen jëf kontaan nañ jërëjëf